خسائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. خسائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولنقاد الأمن. السلام عليكم ورحمة الله. نحن نبقى تالي بيدين سيارة باح لجي رجل نيو بأك سيارة بسنة يحمسة نباكي نمسر إن سواني بو كان نكون نخم تخوايا أك بسيحو مجي لكي بي سيجي ملين كل لاجي سيجي ديو خي بيسل نتس بار بيسل مالي فجر كلين تعمل لكي بي نينكو باخو دان دفع سيجي بلاد توري أك سيجي إبراهيم أكي نيو ميو بي جوتاي بي بيجي نبيت xam nga dem kudul fosseni bi nga xam ne mu baxo di jang ma do fosseni ñoo met ñu ñew fañal seen yene biñu dafa ñu def mega kurel bobu ak legi nak la dess moy kurel yi ñu ngi fañal seen yene kurel yi xam nga ne raison yi daanaka manane raison bu ci nek gor gor lu nañ ba am kurel gu la teewal fi loolu ci liggey serigne bi ak yaatal ba bëgg rek kenn ko nak ci bop ci liggey bi wax deug bañ ko tambale legi nak amu ci ben jafé jafé ndax kurel yi di ci gënon na jafé ren mom lañ def moy dañoo fexé ba ñewando ñom ñep té lolou defena ñaanon nako té lolou ñun moy gëna yëmal suñu liggéey lolou leppine nak liko waral manam moy commission bi nga xamné ci lañ teŋku té teŋk liggéey bi wax dëgg yalla liggéey nañ ci liggéey bu rafet bu am solo bo xamné lo tax ñu man ko jéko walu ñangeen wi it gor gor lu won nañ ci ndax avant muy exci kurel bu ci yone won nañu programme té waxon nañ leen neleen nañu xamné barab bi ñu jàngé amna lu mu laaj kon lepp lo xamné lu fay def lu sel la wara doon kon lolay kurel yi ñi ci gor gor lu bañ toyé légui wax dëgg yalla ku fi tok xamna jang mi lepp ñangam ci sall kon nak lool lepp ñu ci ñaanal bu baax cheikh amadou muntaha bisbu tedd bi japp na ne fu waye mëna nek war nga ko gëna ñaanal ndax lim ci def lepp jublu wu ci dar lur ñeriñu min def yeb lool rek mo jublu mo jul waye cheikh amadou muntaha bu ko defé nak ñi nga xamne ñom la adal liggey bi muy serigne amadou mbacke ak serigne youssou diop kenn ku ne xamne li bis bi avant muy ñew taxaway yu mat sekk def nañ ko ci ba ko fi tew ku nek xamne li ci war lepp ñoom def nañ ko kon ñoom ñi ngi leen di jaajeufal te di leen ñaanal gëna la ñaanal bu baaxa baax ñi sekkal gi bu xat ak yalla digënté kurel yi même ñi nga xamné ñu wax jangu ñu ci barab bi ñoom ñepp mel na né jang nañ fi ndax ñoom ñi fi jang ñoo leen yobale ko ci wo ku nekk da lay wax né la sëriñ bi genn kurel ku fa jang ko ne yobal na kurel yépp ndax barab yi wër juma ji fep organisé nañ ko ay kurel ya nga fa di jang tay masal mo jëlone wa Touba kurel na ci Touba lu jëpp ñi kër sëñ Touba gi sus juma ji dafa jang mo jëlé Kawolax non la démé nga jël Tiawone non la démé deng nga jël Dakar non la démé nga jël Ndar ak Louga ñi ko suñu plat mbolém ñepp rek kenn ko ci wutul lañ sab dal ngir ñu sa bop liggéey bi nos nañ ko nosine wo xamné fenn fu né bu ñu lé fa yar la ko dé tambali ba bañ ñaan tokusan kurel loolu yëkër ju tay kon nak loolu ab liggéey bu réré bo xamné wax dëgg yalla ñi ci anal ci liggéey bi ñi lañ ci sant bu baax di leen gërëm jërëjëf xamna fi ñi jéxalé kon mel na ni bis bi mën nañ ci yobolé mën nañ ci yobolé genn déggo genn and genn benno go xamné ni señ bi wote nako ñu gis ko fi waye buñu démé itam ca daara ya ak kër ya wara wutal wara wéel loolu waaw loolu xam nga dëgg dëgg moy bëgg bëgg Cheikh Amadou Muntaha Cheikh Amadou Muntaha dafa bëgg mbolem yi nga xamné ñoo yëngu ci qasida ñoom ñepp doon benn bëgg bëgg yi mu ci sax ci qasida yi manane bu sa ñoo julit yëpp doon benn loolu moy bëgg bëgg Cheikh Amadou Muntaha waye nak rawaté na ñun ñi nga xamné ñoo yëngu ci qasida di def ñangum kurel ak ñangum rayis ak ñangum durus amul séparation jotaay bi bo fi togon tay du mëno ragnel le kurel gi ak kurel gay ndax amul présentation manam kurel gi day ñew bu jéxalé ndax ñaari gamat lañ ko def comme niñu liggé bu genn kurel jéxalé genn kurel tok mëno xamé kurel genn genn parce que amul présentation ñé la gi fé la jogé wala gé fé la jogé wa nak seen biir mom amna yeg yeg bu woor ci né xañu kurel gi bara sangam la jogé kon nak liggé bop mom señ Muntaha mom moko def wax deug yalla lolu liggé le bu réré réy lim ñu wara jangalat nak nun ñepp rawaté na nun ñi yëngu ci walu qasida mo nañ ben la sun bop don ben di yëkëtu no jëgando lu way nekk melen ñepp nga ci lolu deug deug moy liggey bi kon lolu lañ done soñoo ci lepp lu jëm ci walu benno gi jërëjëf khasaidi mi mu'jizatil muntaha salla alayhi man hadahu wa antaqa khasaidi mi mu'jizatil muntaha صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولنقاد الأمن